قلد للنفع وضر يا أباه كرم من خلق أما وأباه قلد للنفع وضر يا أباه كرم من خلق أما وأباه قلد للنفع وضر يا أباه هداني الذي المنادي وهباب مع الكتاب وأذايا أذهبان يقود للباقي الكريم النجبا وبيباهيم عزيزا عجبا علمي أن يحدي الأصفياء النقبا حقق لله رجال أقبا صلاة من خلق أما وأبا على الذي غير سرور يا أبا صلاة من خلق أما وأبا على الذي غير سرور يا أبا صلاة من خلق أما وأبا على الذي غير سرور يا أبا أحد صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا أحد صلي ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا نافع صلي ولتسلم سرمدا على القليل والحبيب أحمدا نافع صلي ولتسلم كل حين على نبيك رئيس الصالحين أحد صلي ولتسلم في أبد على رسولك سراج من أبد لطيف صلي أبدا وسلما على قليلك مراد العلماء لطيف صلي أبدا مع السلام على سراجك الذي جل الظلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi nga xam ne yéen a ngi faral di siifur seen bii di Bamba TV noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu tey jii di 10 fan ci weeru janvier ñu nekk fii nga xam ne buñ ko waxee dëkkub diine la te it di dëkkub islam muy Taïf Cekkeen tombeeg bis bi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku sunu maam sunu wayjur soxna Aïssatou moom Seydina Aliou Seck tey jii nag ñoo ngi fii nii ci mosquée de Taïf Cekkeen ñu fas yéene ànd fi ak imam mu wax ñi tuuti ci histoire ru màggal gi ak ci histoire jumaa ji nga xam ne ñu ngi koy taxawal mu doon jumaa joo xam ne amaana nga gis ko ci tund wi jafe na loolu ñu koy tabax nag gis ngeen ñaari sorol yooyu nga xam ne moo ci nekk amaana ci kaddu dégg nañ ne moo ngi des yeneen ñaari sorol kon dañuy jox kaddu gi imam rek ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci Taïf Cekkeen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi Mouhamadou Lamine mii nga xamee ne jàbbaat la ci ñun ñëw fii ci barab bii di Taïf Cekkeen di barab boo xam ne barabu lislaam la barabab taalube la ci barabi Seex ak Seydina Aliou Seck yi la waaye barabu Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ci la bokk ndax mel na ni Taïf fa lañ ko tuddee te ndigal loolu mu ngi jógee ci njabootu sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon ñi ngi rafetlu seen taxawaay barab bii ñu nekk nag di jumaa ji ku fi dikk ku ne da nga xam ne ci barabi lislaam yi gën a rëy la bokk loolu nag du ci ñun gannaaw yàlla buñ ca sante yàlla dañ cay sant maam ya jàll si ci bàyyi waaye nag di ba xel hit jël sunu tànk teg ko ci fañ tegoon tànk rek yaakaar naa ne loolu suñ ko defee dara mën na caa bañ a sooxani ndax saalika bi anna allah lam yakku mu xayran nihmatan anhamaha ala qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim kon ñu rafet ndort ci wàllu googu ñi ngi ciy xeñtu bu baax li tax nag barab bii ku fi dikk ku ne bokk ci barabi lislaam yi ràññeeku ndax liggéey bii ngeen fekk fii de duhut loo xam ne dañee dajee ne nañ waajal xeesal jumaa ji wala lenn da di ne yàlla moom lum dogal lu ne li kulli sayin xadaran lenn lu ne xam na fu mu ko natt loo xam ne su jotee rek dogal ba day njaari ñëw
ndax suñ kilifa gu baax yal na yàlla yokk leeram muy Ibrahima alaaji sunu baay alaaji Ibrahima Seck mi nga xamee ne tey duñ man lu mooy fuñ toll di ko ñaanal yàlla tey fas yéene fa mu tegoon tànkam rek ñi di fa teg tànk moom de moo ŋàppe woon ci gémmiñam ne fekk booba nag jumaa ji da daan bëri ay senn mu waxoon ne bëgg na daal ñi yeesal ko ci kaw terrasse ko loolee moo sabab tey taxawaayu jumaa ji bi nga xamee ne wax na loolu ñu am ci yéene di ca dox ba mujj faral li fi dajee ci xaalis toll foo xam ne daal xel yi wëlbati ko xaar nañ ne li gën daal mooy nañ ko jéem a dindi jéem a sabab lu xaat lu gën a baax loo xam ne dana gën a nekk ngërëmal lislaam ci kaw loolu ñi dem laaj ko ci ndigal mu mayee ca ndigal moo waral ñi sémbaat liggéey bii yàlla def na li nga xamee ne moom la teewee liggéey bi it fekk na sax kàttanam mayu ko waaye ñor gu ko liggéey bi ñor tax na ay yoon yoo xam ne day bàyyi ko këram dox ndànk ñëw ba ci biir barab bi di ko nemmeeku te loolu it bokk na ci liggéey yi gën a mag yi nga xamee ne bàttale nañu ko ñun ñi gërëm ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ndax liggéey bi boo seetee biñ ko tàmbalee ak léegi xat mu teg tuuti la te gis ngeen liggéey bi ku fi agsi da nga xam ne kon loola yàllaa ngi ci biir kon daal ñi ngi sant yàlla bu baax xanaa di xamle it ne liggéey bi tàllal nañ ci loxo ñëpp nag waaye nag jaralul ñu dem fenn nag lu ñu waay jox nag ñi defal la ko ci lu mooy loola it nag yaakaaruñ ci kenn lu may yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba di sabab lu ba baa ko yàllaay xàggale rek ci gàttal daal loolu mooy li nga xamee ne mooy li jëm ci wàllu barab bi ci jumaa ji nga xamee ne fi lañ nekk nii fas yéene di ci def liñ man ak luñ manul rek te yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba tax ak it sagal suñ kilifa yi nga xamee ne baxee nañ ñi barab bi te ëllëg it dañ leen di fekke rek kon nag bëgg nañ daal mujjeeku mu réer daal ñi ngi daw loolu bu soobee yàlla insha allah. ci tolluwaayu liggéey bi gis nañ ne ñaari sorol moo ci nekk ñuy laaj ba xam ñaari sorol yooyu ci lay am la. déedéet maanaa jumaa ji ñeenti sooroor la ci wàllu sow gi dafay am ñaari sooroor yooyu ci lañ njëkkee waaye ci wàllu penku ba it dafay am ñaari sooroor yoo xam ne moom it ñi ngi bëgg dëgmal pour jublu ca insha allah. tey jii di fukki fan ci weeru janvier mu tombeeg bis bi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku sunu maam Aïssa man nga ñuy waxal ci sunu maam Aïssa moom ak bis bi lan moo ko waral. waaw loolu itam li ñuy wax yàlla soo ko liggéeyalee faaw mu feeñalal la ndax màggal gii tey ñi koy defal suma maam ajaratu Aïssatu Seck dafa nekk loo xam ne Seydina Ali yu moom lañ daan defal màggal ca Daaru Wanaar moom liggéey tënk ko ci Taayif gii ndax dañ koo fa boon boole ko Maalaaji Maalik muy liggéey ci loxoom te ku ne xam na ne jigéen su nekkee ci biir liggéey moomut boppam waaye nag am na nimse bisu baayam boobee tax bu bis bi jotee mu ngi ko dalee ci ganaar jàll ci bëy ba ci ay nag tey mu ko daan defal yàlla def ñi continuer loolu di ko def ba mu jógee fi gannaaw bu mu fi jógee ba Cheikh Mouhamadul Basir Seck yal na yàlla yokk ay leeram te taas ñi ci barkeem ca barsàq gam ne moo joxewaat ndigal ne dafa bëgg de bis bi nga xamee ne soxna si daan na ko defal Seydina Ali fii ci Taayif su jotatee mbooleem askan wi mbooleem jullit yi mbooleem mbokk yi yëpp nañ ànd den defee ji ko ca barab boobee fa nga xam ne fa la Seydina Ali tëdd moom nag bis bi nga xamee ne moom la fi jógee doonoon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru baraxlu dëppoog le 10 janvier su jotatee nañ ko ñaanal soxna si fii ci Taayif loolu mooy li nga xamee ne moo sabab tey màggal gi jógee ci way juróom wu tedd wa Seydina Aliou Seck dikk ci boobu moom moomee nga xam ne moo ko sosoon ci gannaaw boo xamee ne jot nañ ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Basir Seck kon loolu ci la foofu la màggal gi sosoo bi nga xamee ne wax na loolu fekkoon na ñun sët yi gannaaw bu mu wàccee at mu njëkk ma sax daa rate waaye at ma ca tegu dañee dajee ne daal soxna si daal bisam bii war nañ bu jotatee ñi yëngu ci ngir yàlla ak yonent bi yàlla def biñ ko defee menn xat
ca ëllëg sa ca déwén sa dajeeg Cheikh Mouhamadul Basir Seck joxe ndigal loolu mu mel ni nag kon jógee xaat na ci loxoy sët yi dellu si ci loxoy ay doomam muy suñuy baay loolu moo sababoon ñi bokk kook ñoom di ko def ba tey jii li ci ëpp ci ñoom tey dem barsàq ñenn ñi des fi ak doom yi ñu ànd nag di continuer bis boobu di ko def ngir yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba ak Seydina Ali Seck. ndax mën nañu xam ren la ñaateelu édition. maanaam biñ ko commencé ak léegi exactement mënumaa takk ñaata at la waaye xam naa daal moom soxna si defe naa ni mu ngi wàcc liggéey dama xamul 1996 wala 95 boobee wala bu dee 86 at mooma defuñ ko ca déwén sa di 97 wala 96 ca lañ ko tàmbali ba bis yàlla ab tey bi. ndax man nga ñuy xamal kan mooy soxna Aïssatou Seck. waaw soxna si man dama nekk sët ci moom waaye dama nekkoon xarit ci moom xarit gi nag du lu ma ko defal da dine moom lislaam ak njub da koy ñor goo xam ne képp ku ca ne rek xaritam nga rawatina nag buñ la dàkkantalee ne meenam nga mu gis ne maa ngi jóg xanaa di génn di dem def sama kem kàttan daal ci wàllu gëstu ci wàllu xam-xam ak sama diina loola ci la ma ngëbin goo xam ne waaw fa tabaarakallaahu jéggi na dayo ci biir loolu nag ci la ma daan nettalee ci biir liggéeyam lu bëree bëri ndax nettalil na ma bi nga xamee ne Seydina Ali Seck mu baax ma woo na ko bis fekk daa njëkk a xoo yaayam ne ko Aïssatou Seck mii de dama ko bëgg a jox bayam Malick ndax Malaaji Malick rakk la ci Seydina Ali ay doomi bay lañ mu xoo suma maam Fatou Kànne ne ko Aïssatou Seck dama ko bëgg jox bayam Malick mu ne ko waa baax na ñun de amuñ ndigal ci lenn loo lu mooy loo digle mu ne ko kon soo demee nga xool ma Aïssatou Seck yaayam ñëw xoo ko ne ko wuyul sa baay nee na ma bi mu ñëwee ba nayoo baayam ne ko Aïssatou mu ne ko Seck mu ne ko ah man de dafa am lu sama xel dajoon mu ne ko waaw mu ne ko dama laa bëggoon a jox sa bay Malick ci jéggalu sax waaye moo ma wax ne ba mu ko njëkkee wax daf ne ko hé bay Malick dafa ñaaw di xam nga Malaaj Malick waaw mu ne ko ah mu ne ko waa baax na waa dem kon demal waaye nag ba mu ko ne dafa ñaaw bay Malick de moom dafa ñaaw da ne ko waa demal ba ma waat la bi mu delsee nag ba maam Fatou Kànne laaj ko lu la sa bàyyil wax ak lan nga ko tontu bi mu ñëwee ci la ko wax ne ko moom de daf maa wax ne daf ma bëggoon a jox bay Malick waaye ma ne ko man de bay Malick fa ñaaw mu ne ko bisimilah Aïssatou yaa ko tontu loolu mu ne ko ah waaw loolu laa ko wax de mu ne ko loolu de yaa ko tontu sa baay waaye ñeme ma ko mu ne ko kon de yaay maa ngi dem jégglu ko ndax man de loo ñemewut xelaatuma ko ñeme noonu la dëggaat tànkam del si ci Seydina Aliyu ne ko nëyoo mu fay ko mu ne ko bàyyi de damay tuub si ci kàddu yi ma wax ak yow ci lii nga bëgg ma teg ci benn baat loolu laay njëkkee tuub mu ne ko waa jéggal nañ la ko mu ne ko nag bàyyi fas naa xéene de loo ci def rek ma fekk la ci kerek la ko jox baatam nee na nag kerek la ko xamal ne ko bàyyi mbir mii de su fekkee def nga ko fas naa xéene su ma demee lépp loo xam ne digal na ma ko danaa ci jéem la ma man te lépp lu ma tere du ma ci gis nee na nag biir liggéeyam kàddu yooyu la jiitaloon ci kanamam waxtu bu ne mel ni jëmm joo xam ne day janoo ak moom rek te bëggul mu booy loolu moo ko dollee dimbali ci biir liggéeyam tax na it mosut ne mosut a jàmbatu mosut a yokkat mos da tayal ci biir liggéeyam mosut cee tayal benn kem tarfatal xay ni mosut am loolu nag moo waral nag bi nga xamee ne tënku na ci ndigal loolu ba bayam Seydina Ali génn jamono teg na ca nangami xat yoo xam ne demut jaali yi te xam nga tey loolu ku ko fasoon a def ci jamono bii jigéen yaakaar naa dana doy waar ko toll ni Seydina Ali de sa waajur wàcc liggéey dégg ndigal tax sañu laa dem loolu yombut jamono yi nga xamee ne toog na ba am ndigalal nag dem nee na keroog bi mu àggee sëñ Mor Lamine Seck mi nga xamee ne tey boobu moo nekk xalifa Seydina Ali daf ne ko bisimilaay Aïssatou
mu ne ko Aysatu yow ba Baay wàccee liggéey ba léegi yaa ngi doog a ñëw mu ne ko waaw waaw Seck waaye nag maa ngi koy jégglu te xam ne ndigal ma gawoon rek mu ni sëñ Mor Lamine na ko kon de soo jógee fii man nga dem ci barabu sa baay ba moo ma nettali lii may wax nee na keroog bi nga xamee ne départ na dem ci barabu Seydina Ali booba ay senga lañ ko tàppaatee fi mu ñëw ci barab bi ba toog nee na daa mel ni Seydina Ali yu da ko doon wan loo xam ne keroog duwul lu mën a wax ndax yëngu boo xam ne mel ni seng boobu daal lañ dajale tëggu ko muy riit moo xam ne daal dafa kéemaane lool ba da caa xaw a tiit ba mu fa jógee ñëw nettali ko sëñ Mor Lamine ne ko ah yow kay gannaaw foofu nga xem ak Baay rek baax na sant yàlla. nee na nag bi mu delsee nag ñii hooteel Seydina Ali bisam boobu ci la fas yéene nag moom di ko defee fii ci Taïf ci loolu la commencé nag dalee ko ci ganaar jàll ci bëy dem ci ay nag tey kon li ñuy wax rek lu baax moom Pastef rek moo koy jàllale waaye Pastef gi moom bu amee fu mu toll rek yàlla la ca des moo koy àggale kon ci waat gàttal daal lii mooy li nga xamee ne mooy cosaanal màggal gi ah fa tabaarakallaahu ñu ngi ciy sant yàlla nag waaye maa ngi profité it di sant samay rakk ci seen taxawaay ci bis bii ndax ren jii ku ne xam na ne ah feebar bi ni mu demee ngànta la woon ci kaw ñii koy def waaye nag yéene ju xale yi am ba sama yaram daw ci mënuma def lenn lu may fekk leen ci seen biir yéene jooju moo waral ma far obligé rek na leen kon nañ ko def ak ñi ma ko bokkat ñëpp yàlla def ñi déggoo ci kaw def gi ah yàlla mën nañu suturaalit bañ def ko ñi ngi ñaan nag benn loro bu ko fit ni jëlee mbas mi it yàlla bu mu fi xamee benn buntu ci dooley Seydina Ali ak baaxut liggéeyub soxna si am nañ rafet njort yi ne loolu dana xam nag insha allah. bu ñu nee Taïf xel dem ci Alaaji Omar ma ndax man nga ñuy jukkil aslaf ci moom. waaw may dalee ci rakkam ju baax ji Maalaaji Malick moom Maalaaji Omar bi muy génn jamono dama ràññee ko bu baax te it xëy na loola la ci jublu woon mooy lan jógee fi ma xam lu ma xam ci moom ba tax na daf ma daan waxal wax yoo xam ne boobu du ma xam lu mu ci jublu tey laa ko doog a xam moom wax na ma ci làmmiñam ne Maalaaji Malick moo xëy bis ñëw na ko Omar de dafa am lu ne ci sama xel mu ne ko mu ne ko man de damaa bëggoon ñi xuti suuf su fekkee ñi déggoo ci mu ne ko Malick de loolu soo ko defee man nga ko defal ndax yéen a ji de fekk nga ko ci man te man bi newu ci kon nag yow mi nga xamee ni yàlla def na tey man moom boobu nekk ci yow suñ ca bokkee yéene de loolu dama koy rafetlu bu baax a baax di la xam ne de maa ngi ci kanam te duma ci dellu gannaaw loola moo sababoon ñu jógee Yida jaar Daaru Salaam ñëw Ribo Bàppo dikk fii ci Taïf gii sanc si ko waaye ci yooyu jamono nag Maalaaji Maalik doon toon koo xam ne day faral di nekk ci xàll bi rek sax fa ndax boobu moom wàllu commerçant ci la doon yëngu waaye nag joxoon boppam Maalaaji Omar tax na sax lépp da ko koo baxee même barab bi mu dëkkee sax balaa mu koo dëkkee Maalaaji Omar ko tànnal ne ko nekkeel fii nga xam ne kon loolu déggal sa kilifa la bu mosaa nekk Koungheul ba ne mu ngi ñëw Taïf sax booba dem na ba toll ci juróom-benn fukki at waaye terewut day xool Maalaaji Omar ne ko jàppal ma bis te booba kat mënoon naa xam bisu boppam bu ko gënal waaye lépp da koo baxee bàyyam magam ju baax ji Maalaaji Omar mi ngay laaj nag ku yàlla dimbali la lépp nag damay wax ne foo gis dara lu ne gannaaw bi yàlla dogalee da koy jaarale ci mbaaxu suñ yaakaar ji Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ndax moom Maalaaji Omar wax na ma ne juróom benn yoon dem na ko ci ku baax ki sëñ Tuubaa nee na ñett yi mook baayam ñoo ànd dem fa ñett yi ci des nag gannaaw baayam la fa dem wala boog ba muy dem daal àndut ak baayam dama xamoon nag gannaaw baayam la ca teg ñett ya wala boog baayam ne na fi mu dem fa moom kenn waaye daal juróom benn la ñett yi moom mook baayam ñoo ko ànd benn ñett yi ci des moom moo fa dem googu ma fay dem nag ci la sëñ Tuubaa doolee ci moom la ko soob ndax ku ne xam na ne sëñ Tuubaa képp ku ko ne jàkk te am cofeel ci moom dana def ci yow ndax moom defar rek la fi ne
xettalu ko waay la yàlla def na dénkoon te la ko dénkee woon dénkaaneem lu baax loolee ne ko Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko na ngeen góorgóorlu ci téere bi yàlla bi ba man ko waaye Omar mu ne ko Mbàkke mu ngi na ngeen fexe leerlu ba xam li yàlla bëgg ak lim bañ te Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko fu ngeen mën a nekk na ngeen def alquran muy seenu tool ngeen ñaggee ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne ci biti di leen xoo bu leen ko faale loolu ndénkaane la loo xam ne ku baaxi suñu yaakaar ji Seydina Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo ko waxoon sama maam Alaaji Omar loola nag moo waral ba mu ko koy wax moo indi lii ca lañ ne coow ñëw ba Taayif gii tey jii ñi fàkk ko ba mu set def fi defin wii bu sell bii yàlla feeñal fi lii ci yàlla ak seen ak baax ak Sëriñ Tuubaa kon xam nga ne li may wax ne it ku yàlla dimbale woon la ku nangoo woon a liggéey la waaye ku doon dundee lu leew rekk la nag ndax mag ñi yàlla da leen defal ñii ku mucc rek taqoo alquran jooja Sëñ Tuubaa defoon ko nag moo waraloon alquran ñoroon na ko ñor gu toll ni néegu boppam bi de mën na fee toog di jàng waaye bëgg a jox gëdd alquran ak bëgg a teewlu digganteem ak boromam tax na da daan jël piliyaanam ak ab jukkim dem ba ca xàll ba am na dimb goo nekkoon fii ci gannaaw kër gi foofa la daan waqafee ab waqafam ba xam ne su jógee bi mu demee ba kàttanam mayeetu ko sax kenn nit a koy xenul piliyaan bi mu jël jukki bi dem foofu yóbbaale satala falaay ne ba jant bii waaj a xonq nga xam ne bu ñëwee du fa du ci teg lu mooy ak dem julli ji timis kon loola ndigal loolee sëñ bu mag bi digaloon ko moom la doon jëmmal noonu ci kaw alquran jëm ko waxoon ne ko def leen ko muy seenu tool waaye it nangoo liggéey yi nag te liggéey bi it lum xam bokk kook jullitu yàlla yi daanu def di denc mag ñi yàlla da leen baaxale woon ba nga xamee ne Taayif gii liñ fi gis muy faju xaajo ca mag ña la woon ca maam ya barabu fajukaay xaajo la loolu nag dañ koo def ci saahir bi di ko def ak doomu aadama yi ñaan ko bàyyi fi moo tax ku fi nekk neex naqat loolu da nga ci wéy ku fi nekk neex naqat loolu da nga ci wéy ndax ñaan gu nangu la yàlla na ko yàlla def barabu jàngooy barabu fajukaay xaajo barabu nangookaay ñaan barabu jëggukaay barabu rawukaay yooyu mag ñi ñoo ko fi saxaloon doon ko fi ñaan ba yàlla nangu ñaan googee moo indi lii tey ba tax na tey tund wi yaakaar naa ne foofu ne Taayif liñ fee faj soxla dee bëri na te duñ cuñ dara nag waaye lu ñëw nag liñ fekk ci ñun rek ñu xattan ko bokk mbindeefi yàlla yi moo indi loolu nag ñaan la koo xam ne gu ñu topp la rek yàlla na sax barki sëñ Bamba